boo gisee dem gi li muy bari ba tey day mel ne du feeñ. bari waaye gee ko waral. lan moo waral dem dëgg-dëgg lan moo tax ñenn ñi sax mel na ñu amoon moyen dem ndax ñi am na ñuy dem Nicaragua di ñàkk 6 millions. te 6 millions yi seen xaalis bu ñu fi bàyyi woon. lan moo tax ñooñu dem. parce que loolu li koy waral mooy nit yor na 6 millions toog ci dëkk bi jàkkaarloo benn waaye boo xam ne yoroon na 20 millions daaw. te ren jii nii yorul 1 million. loolu du garanti. gis nga réew bu fekkee li ngay liggéey àndut ak assurance saa su ne sa alal mën nañ koo lekk ci terrain. mën nañu xëy na marché wala kana. sa alal jeex amul assurance wala mën a assuré. ñu remboursé la wala dara. mën nañu xëy nii rek ñu ne diw tëj ñu ko wala diw nangu nañu alalam wala diw am na ko terrain. féeg loolu mi ngi am. nit ñi luñ am dañu yaakaar ne am réew mu seen sécurité mën a gën a baaxee. nit mën na fee am capital yor liggéeyam di liggéey lu tuuti daanee ko fii ci wàllu tawat. mu dem ci hôpital ñu foyee ko. ba faatu ñàkk ba kanam. su ko defee ñu naan ay médecin baa ko tay ak naa nga ma ko tay ak da koo pikiir fekk mu naa nga ma bëgg dem rek am na fi. yaa ngi dégg loolu nit ki bu ko dee dund day dem daal mooy man sama dund nekkatul ci sécurité. damay jéem a génn réew mi. ndax au moins boo génnee boo amul xaalis garanti dina am ci jëm. ci boo feebaree faju ci lekk lu baax boo lekk lu bon laa xam mën na laa lor. ci nekk ci stabilité te stabilité la nit soxla ci àdduna. léegi nag nga doon lijjanti lay for man koo dundale sa njaboot ak nangam ak nangam. loolu moo waral nit ñi bu ñu déggee bu ñu communiqué ak ñeneen tugal rek. dañuy dem daal di am envie mën a génn. parce que bu ñuy diggante koo xam ne nii moom laa mel ne yor xaalis. waaye dana leen yàpp saa bu ma ko bëggee lekk moom laay lekk. te lu ma neex laa ci lekk. saa bu ma lekkee man ak lu ma doon dinaa lekk fruit. saa boo xam ne yëg naa dara ci sama yaram damay dem ci hôpital yi ñu téye ma xool sama yaram fépp faj ma nangam te yor ma ñaar dërëm. fii nii borom alal dëgg mooy toog yëgu dara ci yaram moo dem ci hôpital naan day xoolu yaram. waaye bu dee góorgóorlu yi moom. dañuy dem ba jàpp seenu loxo. waaw taxi yi. lëm nga kay. ci hôpital. jafe-jafe yooyu bu nit ñi jàkkaarloo moom. dañuy am envie génn. waaye nag situation politique bi bokk na ci li génn nit ñi. mooy nit ñi jàppoon nañ ne 2024 seen candidat maanaam ndaw ñi. candidat bi Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy seen candidat ñoom ñu ëpp ci ñoom. jàpp nañ 2024 mën naa falu te lim leen dig am nañ ci yaakaar ne mën na ko def. ñoom ñëpp ñu am ci moom yaakaar. bañ ne jàpp nañ Sonko wala Sonko mu mënut a nekk candidat ci la mbëkk ma yokk. mel ne yaakaar dafa tas. waaw yaakaar mu mel ne yaakaar ju tas. maanaam ñun dañoo nekkoon ci problème nekk ci guddi gu bët setegut ñu yaakaar ne ñu ngi ci fin problème boobu. pour dugg ci beneen régime. léegi nag tas nañ suñu yaakaar jooju. kon réew deseetuñ fi dara. mën nañoo takk suñuy bagage dem suñu yoon. léegi nag buñ nee Nicaragua bi moom dafa laaj ay moyens. ndax gën gaa néew 5 millions ba 6 millions. 6 millions léegi nag bu dee gaal gi. àgg bi léegi daa yomb 400 000. fi mu ne gaal yi gën a gaaw Nicaragua. man kay daf ma jaaxal parce que man damay jékki-jékki dégg laaj bi ñu ne dem na. xam nga Îles Canaries bu ñu jëm. Îles Canaries daa soriwul Sénégal.